mbir ya na mu demee foofii noonu yi Barthélémy Dias la ñuy ca la ñuy dem Alaaji Modou yaakaar naa élément bi pare na Bart dafa doon bëgg a defi conférence de presse riir ma nag bari woon na Dakar conférence de presse la doon wàcc ànd ak journaliste yi ma nga mujjee ca Auchan ba jënd ko reket ak bonbon di lekk ñu déglu ay kàddu def naa am na kàddu yu ndaw yu mu yëkkati ci loolu yi ñu dellu si waat. Voilà. Nous mais les occupations n'incluent pas le fait d'accéder à la mairie. S'il vous plaît, vous ne pouvez pas accéder à la mairie. Avancez avec vous pour ne pas créer de troubles à l'ordre public. Seulement confirmer ça avec vous. Non, s'il vous plaît, vous ne pouvez pas. Non, ça, je ne parle pas de ça. Je vous en prie. Il n'y a pas de souci. Je ne peux pas accéder à la mairie. Non, vous ne pouvez pas. ne ko Sénégal yi déggee noonu gisee ko noonu lii lu muy wane tey rek mooy Sénégal dictature la yéen ñëpp gis ngeen leen dem ba ñu génne benn communiqué de presse di wax ay wax yu dëppul ak dëgg donc yéen ñëpp ngeen ci teg seen bët parce que ba tey man maay maire de Dakar loolu mooy dëgg. mi ngi noonu ñoo ngi nuyu waa Touba garaasu Daarul Moxti nee na ña nga ñuy seetaan te ñu yóbbante loolu mooy Bas Ndiaye nee na ñu nuyu waa Touba garaasu Daarul Moxti ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu suñu waa ji ma nga foofu muy Abdoul Wahab Assane nee na lii mooy Sénégal lu dictature te booba fàtte woon na Sénégalu droit wala ngaa wax dictature pour man droit ndax lii dictature la wala moo teggi droit ak li lu waa wax waaw am na solo Sohib lii daal président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko wala ministre de la justice war nañ cee jóg ci lan maam saaru image yu kii yi daal wax dëgg yàlla Sénégal war na ko dépassé ci lan ay nit ñu kagalu ay baaraas yi ay oto yi daw mel na ay film ay kii yu ay détails yi wax dëgg yàlla war nañ ko passé daal dañoo war a passé détails yii lii détail la ay détails la kay détail wallaahi ay détails la luy détail bi maanaam lu ciy détail non lu ciy détail mooy tey jii ñoom Barthélémy Dias ñu ni dafa am fu ñuy dem police neen du ngeen fi dem ñu ni police il faut ñu xamal leen ni leen li ngeen communiqué nii amut daal di fay dem police neen du ngeen fi dugg c'est-à-dire loolu ay détails ay werante yooyu jërut ay oto yi daw gis naa ko si daanu sax koo xamante ni yàllaa baax mais oto yi dañuy aw si kawam kon xam nga oto yi daw mais nag loolu Assane du détail de wër na yàlla détail parce que Bart li mu def ak li xew bokkut li police maanaam communiqué police bi waaw non communiqué police bi li mu wax ak li Bart bëgg a weddi bokkul waaw bu bokkuti dama ne ay détail parce que Bart moom bokkutul ci mais waratul bu nekk kuy jiite mairie yi ma ne kon sañ-sañ ba fi bëgg a doxal ma ne sooy ministre bi yore justice wala l'intérieur nañu waxtaan ñu bàyyi yii ñu bàyyi yan maam yii ñuy def nii ay mel na ay film ak affaire yooyu xam nga nañ teg yi réew si yoon ñu xam kenn ku nekk naka nga war a def jëratul ay kagalu jëratul ay dajji bunt jëratul ay bëmaxante yooyu dafay war a jógee léegi kii teggi ndigal nag déedéet dama wax rek loolu dafay war a jógee mais kii teggi ndigal waaw loolu la tax ma wax la dafay war a jógee non kii teggi ndigal kay mooy Bart kii teggi ndigal mu ne war nañoo waxtaan nañ waxtaan ak moom loolu ko est-ce que bàyyi ma war a wax ak moom déedéet parce que bàyyam politicien war na ni ko nag lii yoon may la ko ma ne sama yóbbu nañ defar sunum réew daal réew mi daal wax dëgg yàlla soxlaatut image yi ba ma xante soxlaatut ay bëmax ay bunt ay dajji ay dawal ay oto ay kar ay taal ay grenade ay fii du ngeen fi jaar interdit nañ ko nee nañ ko mbedd mi doo fi jaar nee na mbedd moomu lay jaar maam démb boo gisee affaire day mel ne Ousmane Sonko dellu siwaat Ousmane Sonko waaw fan la ana vidéo yi waaw da nga koy xool da nga ko seetaan oto yi 4x4 yi nit ñi wër ko police baara ni ko du ngeen dem ba yàgg oto police bi ubbi benn parenté jiitu oto Barthélémy Dias bi ñëw mais loolu lu ko waral léegi lu ko waral détail la détail bu ko waral maanaam ñii dañ ne ginnaaw policier communiqué ne nii terewuñ ñu xaaral ñu wax leen loo xam ne ñu wan leen loo xam ne ñii li ñu wax du dëgg kon kay ñi dem nga waroon déedéet ñi dem nga war ne Assane kon da nga leen war ne kon yaru leen te toog seen kër yi non du ma leen wax yaru leen te toog seen kër yi ndax ñoom ñoo seq détail bi comme que ñoo seq détail bi parce que police bu la waxee pour man Assane yow mi bëgg a xëtt ndigalu police kon kay yawa ministre de la force de l'ordre yi dañ leen jox ordre Assane ci diw bu boobu nag laa bëgg moo tax man waxuma leen dara ñoom moom ordre la ñuy liggéey mais ñi leen jox ordre nañ leen wax ni leen nii lañ leen wax ñu xam lañ leen wax ok Barthélémy Dias mii nañ ko wax ni ko mairie bi ñàkk jox nañ ko wax nañ ko ko waaw si laa nekk léegi nag ñu bàyyi ko mu waaj bu ne dama fay def conférence de presse ñu ne ko kat Barthélémy Dias demal sa mairie nga def fa demal sa siège nga def fa conférence de presse wala nga dem si hôtel yi wala nga dem mais kat yoon mayewu la nga def conférence de presse si biir
si biir kii bi nu mu tuddati si biir. mairie bi. loolu premier jour lañ ko wax. waaw léegi bu ñu ko waxee loolu mu ni leen d'accord naa daal di dem léegi nag bu fekkee ni moom waxaat nañ leneen beneen détail moom mu ñëwaat mais nañ waxtaan ak moom wala ñu bàyyi ko kon mu jàll. nañ ko bàyyi mu jàll. man daal mais Assane loolu mais loolu damay xam démarches yi daal man bëgg. mais soo ko tuddee détail. détail la kay. non parce que manipulation da ci am. waaw moo waral détail bi. waaw manipulation bi nag ñoom la. waaw détail la rek. parce que ñoom dañu ni police dafa tere. ca mairie ba seen i yëngu-yëngu. waaw te terewuñ ko mairie ba yëpp. am na ñoo xam ne ba léegi ña ngi fay ne. en tout cas day détail mais part lañ ñu ko amatoo droit dugg fi. réew mi daal du réewum détail te man gëm naa ne. mais Assane lii du détail. billaay détail la li ngeen wax du dëgg te dinañ leen xamal leen du dëgg kaay leen ñu isin xool. kon kay kon waxal ak ñi la ñëwee détail kon. waaw buñ ñëwee buñ leen ko may. waaye léegi lan moo tax kon mënoo jàkkaarloo ak ñële ni leen yéen kat seen caaxaan yi non ngeen nekk bàyyi leen. non ñii ñoo yore doole ji ñoo yore yoon ñoom ñooy doxal ñoom ñiy doxal nag tey jii buñ ñëwee ñu ba ko mu dem seetaan ko ba xam fan lay mujjee mais nga Barthélémy Dias démb ni ñu ko defal mbooloo mi ko topp oto yi kaat yi waaw police di ko baare ñaan ko doo jàll ñaan def nañ ko ni ñu defoon Ousmane ñu koy def nañ defoon Ousmane Sonko bañ Ousmane Sonko bañ ne ko doo jaar fii moom it mujj na fa jaar parti la mu waxoon am na xuus na jàll saari détail yooyu dafay war a ko fàtte yónnee xam na waaw gisuma ko mi ngi fi de parti li mu waxoon nee na fii lay jaar na fa mais yooyu dañ fay war a jógee ñu jublu si liggéey nañ bàyyi détails yi te jublu si liggéey policiers yi ñu bàyyi leen ñu dallu ji dañoo sonn li ñu génn dañ see sànnantey garanaat bay bëgg a dee leen bàyyi ñu dallu léegi ñu war a yaru nga wax leen ñu toog yaru ñëpp a war a yaru moom amul kenn ñëpp a war a yaru ñun dañoo war a yaru jëm si liggéey réew mi dama laaj ñi aaye ñu toog ma ni fii aaye wuñ fi kenn war a aaye wuñ fi kenn non rek vraiment non Sénégal kenn du ko moomul man mi sax am naa droit dem dugg fu ma neex waaw mais Barthélémy Dias yoona ni ko amoo droit waaw di forcer di def ci mairie bi loo wërta def xam nga yoon ak ko aaye te détaillé ne kii ne wax indi nañ ko fii ba tàyyi léegi mënu yoon pour ma wan leen ni leen li ngeen wax amut te yoon waxul ak moom bi muy wax de parce que baat premier jour bi lañ ñu ko mënatoo fee dugg ñeneen la ñuy wax lettre bi ñeneen a ko tax a jóg moom la police di waxal léegi moom lan moo tax mu bëgg a ñëwaat di politique nga ne ay détails la nga bàyyi ko mu politique dugg fa waaw nga seetaan ko ba xam fan lay mujjee waaw jërëjëf Assane na wax loolu Assane mi bëgg a tabax ci kër juróomi million boo ba tey ba mu joxe juróom million ma tabaxal la kër waaye 12 moom fukki million 12 it waaw 12 fukki million Assane na ba léegi Assane na moo tax 12 bu ñoŋ mën naa jar fukki million Ndiogou